This is big. Silinka music. Le 24 boy lay down. Sa dambu na ñu xaar braqué len door ay gon. Tabaski ren di xaar MC. Yee. Dajalo ñepp bir MCU. Big show boy lay down. Don't fast water na eh ni ñepp tew. Sa mo poche amul ay 10 boy te mangi dox ak sa may pack. Suñu tégué ba dem ku fi jaar di nga xamni boy ñu ñoko mat. Le 24 waw kay day dop nax mom moy dil bi nat luñuy ut dina ñew waw kay septembre sax mu nañ ci nat ni la duggé ci bit bi kigé ci bit bi doxan ci MCA adina tang ñakante ko boy gennal bay sa point ni la pigé ce MC souvel ce nigga pelé sa gaay eh tiki taka passante ko boy ni ku yoré joint e ñotay rew joxo ñu lek ta joxo ñu naan fuck you boy nigga bi si wo dëgg si pan pan ngi dem MCU lay xewé boy lo dul gis fen kon boy nanga paré yow gen gen shit logo bi paré na fils yox lañu dem boy taluñu bif li moy doomu fat équipe type wow ay nigga gen gen shit logo bi paré na fils yox lañu dem boy taluñu bif li moy doomu fat équipe type wow ay ay ngay daanu di yeesi sa wa koñ man la nga jep wow nigga mala boy légende hercule amu ti non non duma recule ay dëgg di jox ta bay ci bi tu jël na pé xaral deuxième tour bu rendez pro match mon fouf kessa deug am deretu fas duma lal bigi ndox manatu pak yek sen kaw den gëna choukra jangala gëm yëp ndox may oustad yek yegala niveau bi aj ay bar dama jox shit li ma tak lay tal charé sama gon sama bop lay chat bu may gëna sama jon sen show lay char ni nga man ki lay don ci rap gal sen fuma tek terel wa galé mama dama yoni yakam ci domam sama ndëg amul ku kay waxale do defé tous da ngay xañu ni nga muso lal da ngay mballu da ngay woné dat melni rangu fast life fessel bi ci bul ma angu no the vibe fast la deug te ma ci te sap yi bu len fatte ni ma set pap fi melni yek ni ma fi gëna nek xalé dak rap di dag seni appétit mal le messi way ma bour bi flow affetti boy affenni anani mi wari ha kay mi wari ndax xawma wirri wirri ak luma am am taxul ma beew ci bu di mo ma gënal ci bu sew ka da jaay rew ma la gëna rew lay sort lu may am def ma lew le 24 septembre di ngeen gis lo len mo sul gis el tactico mo ayé kon japp si te bul si Coucou, c'est Gimzer. Présentation sur l'année discours, mais pour un cooking zer. Pas de billet, on a pas les concours, hey. Fouta toro, j'ai atteint un uniforme. Dem gal poulard, ha yo, te yo kore. Sinon, ka boum donne, j'en ai ma darem. Balle la bi partout, na napole. Body an honey min, ou mini de polémique. Johnny koi capital, ga bina mi me limite. Zer subi li gari, yemi jay, bourde fir. Bourde heure, dem gal, sorry, gal, yemi. Femme hala on the way. Titre du jogor, di watu de berne ma glace. Bad man, you gotta hate. Poulard, yo, yemi, go hate, digo, on en passe. Douma, douma, nan poutit. Ma ñew bu rangam benn ku tit bu ko ciola def diko utine ragalu moy diko ko lu may tit bo ma lay doni ko net ci guerre ma togg bu yag ay tondu du frox gene ma daral du ay sarax jël ay trophée mu so dem fi nat dege fa rapport dof yeb lay fajj doko tak boy mi lay yeb lay dag fulu bu tudani dig ci lap dirin mbop boy yo kumay dap bani mi ni phénomène no suma nexé def rew dum la claboy dum lay sul doko bagn boy jika mala may bondi ko ko lwes gang lay bok man may ko fenn nouvelle école Fred ni shop tugu bi pale ak tik tik ragal mo lor boy sisi gina boy pare bal mystique li dou la mort boy chichi ño doone tubak boy di tek safar ak yalla duñu ben munoma tek tel deug fan fokh sey chiffre duñu dug bank gina og boy di reus lopi dama authentique mang ci bir sopi arbiné pri mo len téré la souf nek sen bour sos men zot doxan tek dajé le 24 septembre pare len ngeen ñew setan ci falé xewé falé ci wakam maison culture urbaine ko bëgg gis zola ci kaw sen yone ma message di nga té wat na di nga bëgg nana la yay bay da lay final wat bro Rendez-vous le 24, honte woko MCI, musique est full, mais notre dame. Pas du monde, you know what? Pas du monde, you know what? Rendez-vous le 24, je suis malade, c'est big concert. Je suis bien, mais l'intestin. Je suis malade, je suis sur scène, je suis un café, je suis un concert. Si je suis au ring, je suis accentu. Je suis un loco, je suis un MCI, je suis un check down. Je suis hip-hop, je suis un lay down. Ya fal dat bi tew le 24ème temps Evan su mo def li dajé lay ndanan ci bénn goudi dajé bi wakam bi MCU wol sa wa gop pour ñu féké li té ana pa raté ko penalty dougal gagné bo wut chobu tang ni juin bu le 19h fekk fofu da nga taré wa salam eh ay yow tam bayal di ma bolé boy you know you man nga yow tamit yow tamit yow tamit Holland dañ yakamti ñom ñepp ndoro lu ñuy rabé dañuy warax duñu sakami
meegal la ci ring bi wala ci kaw tatami ey ñaf la ko nga daanu kata bi dam len di polonais top len ni pasta mi yeungal fi aduna créé fi sunna mi ñom dañu polonais fum len tek di len chorote iso black yi ñu foroxé mi ñu foroxé bo ñu top ni ga torox de ya ey fiku taxone metuñ da fay dul mala jaraf mala def mala bour ma ci mon fouf ma ci volé sous juda wuñu balé way ñuy xoo dañ chay système 24 septembre kin ku ci bokul sul ci gam bo ñu jaay man rap wala dina lamp tam ñen dor ku melni ku ne lamp ñol face ko ñu ar face ce boy nek paquetas da fay action dañu novelas xam nga ni 10 du ray as I love lesse and your bitch in pussy too da fay rapper bureau ñu wess ñu fay lañ ay viber yottu fuck si bité ci bit bi 24 septembre so ci bokul pigi ci biti bujum pigi ci biti bujum dilen oh wow wow wala eh bobu jehna dañuy tassat katchat sakat den mc lañu war kata wolen ci ay ci kata acha wilal black yi bujum kata kil mcd ni ko nek ci gta duñ la moy ndax te pede nga black bi dafa kawé ñu ko kébé la sans faute dañu ñow pour fêter la hey black me shit like mac lay yor fuck 12 bu mi man lay yor c'est mc préféré ci man lay rod duma paré foot dam kay taxi code be 24 mc yop ci porte so tawaté ma ngay antidote eto slim de 24 chut niggas yi né ay antilope we surf in the track never tend to your rap hunt your air but you digging in your trap I'm still very jive fake a dance don't you dab don't go don't work white tie diga dag no 6 but you cracked up this for the black when the link is when you digging That's my nickname Don't go take a yoko walk into nickname Rap for my big fan Yo, this is a big brand Fuck that shit! Ndamu fast rek new jelly coke TTA mum to A4 OG gangsta yilay fuck